waaw frère xadis bii nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam da siy jàngale rek nii bépp yonent wala bépp ndaw yàlla rek boo xamante ni yàlla wàcce na ko yónni na ko ci kaw suuf rek bàyyiwu ko noonu déedéet waaye yóbbante na ko woole na ko loo xamante ni kat bu wàccee nit yi war nañ ko gëm war nañ ko mën a topp farata sax lay nekk ci ñoom nga gis yonent bu nekk boo jëlee yoon ci yàlla Muusaa xar na géej gi nit yi gis nga gis Nuux ñii labal nañ leen nga gis yonent boo gis daal am na fu yàlla jaar ak moom donc li nga xamante ni nag mooy karaama yonent bi mooy xar baaxam du jëf bu mu jëf de déedéet donte sax jëf na jëf yu raw yooyu waaye jëfam bi nga xamante ni moo gën a màgg mayam bi gën a màgg du dara lu dul alquran bi nga xamante ni rek moom la yàlla wàcce jaarale ko ci moom mu jottali ko tasaare ko ci kaw suuf donc ci loolu kat ci lay wax ni kat moom de li nga xamante ni mooy mbébétam mooy bu ñu ñëwee yomal xiyaam ñu nekk xeet bi nga xamante ne ñooy xeet bi fa ëpp ndax kat ñoo war a mën a ramb yeneen xeet